يا سيدي يا بغيتي يا جنتي هذه مبايات mbokk mi ñu seetaan ngir nga am yeneen vidéo yi abonné wul nga laal cloche de notification bi nga amee vidéo yi te partagé ko. bokk yi gannaaw bu ñu sante sunu borom julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ngi bal xaq ñëpp di balu xaq ñëpp yàlla nu yàlla boole jéggal di dénk sunu bopp nu gën a mooy ci ndigali sunu borom yi ndax ni nga wax ci alquran ne mooy ci ndigalam yi lu ko mat la ndax kat na ngeen xam ne ëllëg jege na lool te lu waay defoon rek la fay fekk bu dee aw yiw yàlla fay ko ful ko su dee safaan bu mu jottatu yàlla delloo ko ko te amalu ko fa njariñ yàlla moomu nag moo ñu tàggatal guddi yi ak bëccëg yi guddi ak bëccëg ba lu bari ca luñ gi soob ñu mën ko caa def mu ne dégg du yëngu du jàmbat waaye moo tàggat jant beeg weer wi ñoom moom ci ndigalam lañ tënku loolu waxin la bokk yi amul kenn ku fi mës a ñëw ci kaw suuf nit ñi dëkk ca ba tax jant bi yéex a fenk wala mu yéex a so wala kenn ñëw fi wala mu jóge fi ba tax weer wi nii muy def du ko def saa bu amee ñaar fukk ak juróom-ñeent ñu xool ko mu am fanweer feeñ bu amaatee fukk ak ñeenti guddi jëm juróom taaw la waatul lëndëm foofu nag njàngan mu rëy rëy daf fay nekk moo xam ne kenn ku ne mën na caa xool xam ne yàlla mooy kenn bokk yi jant beeg weer bi ñu tàmbalee def nii ñuy def ba fi mu toll nii suñu maam ak maamaat yépp fi lañ ko fekk bàyyi ko fi ka koy doxal nag di ko jox ndigal muy dem ak a dikk mooy subhanahu wa taala kum dikk war nga ko gëm kum dikk war nga ko gëm ci suñu biir danañ diggante am ci ñooñ lañ lay dig doo ko gëm waaye am nañu lu ñu la wax da nga naan aal ma nangam ba diw ba ma gis diw ba mu jox ma la ma digoon boo ko waxee ak boo ko waxul waaye da nga ko gëm yàlla na nu yàlla dimbali ba nu mën a ko gëmee noonu wéetale ko noonu yi teg ko foofii mu tege moom moomu nag moo yónni sallallahu alayhi wa sallam rasulullah mi nga xam ne ak dundam gépp jullit daf koo soxla bokkut ak koo xam ne da ngay dëkk ak moom lii nga koy xam lii doo ko xam moom sëñtoon a nëbbu dara ci ay jëfinam akub dundam boo koy xool koo xam ne dañu koy topp di ko topp ba bu duggee ci biir néegam di dallu sax ana nu daan tëdd di nelaw ndax kat yàlla rek mooy koo xam ne laa taaxuduhu sinatun wala naw waaye niroog gi niroog ñun bind di wax nuy dégg faw muy def li ñuy def lu ci ëpp bu dee nag loo xam ne dafa laal pas-pas wala diine dañ ko caa war a déglu ba xam nu mu ca defoon wala nu mu ca waxoon moom la suñ bi bind ci ab téeréem bu ñuy wax jazbul qulub li allaamil ghuyub ci alquran la doon wax waaye alquran jooju mu doon wax ba ñu laajee ku ko jege woon soxna Aïcha radiyallahu anha dane jikkoom daal ku ko bëgg a xam xoolal alquran ndax muy def ngay gis moom weesu na waaye xool li alquran digle ak di ko tere lu mu tere ba musu ko caa seen ndax maasum la waaye lu mës a digle def na ko deflu na ko itam yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam moom suñ bi wax ne wa huwa alladi man ihtada bi hadiyihi naala huda wa yaxtawi lfawza gada daa ismata min niqami képp koo xam ne laaj nga fa mu tegoon sa tànkam nga teg fa sa tànk yaa ngi ca yoon wax te kat sa aajo ju faju fii lay tàmbalee jëm ëllëg ku sa nekk looy dégg cib safaan boo teggi wut sa tànk bee boo nga xam ne yàlla musal na la ca yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam li mu mujj a wax ci ak kaddu mooy pas-pas bu dëgër jalaalu rabbi ar-rafi' maa ngi waat ci màggug sunu borom gi
nga xam ne kaw lay jëm waaye du fi jëm suuf mukk faqad ballagtu la ma waroon sama diggante ak yéen la ma yàlla ne wax leen ko wax naa leen ko ku jëf sa jaan wàcc sama jaan wàcc ku jëfut sama jaan wàcc na daat na teg waxaatut boobaak leen kon boog yàlla nañu yàlla dimbale ba bu ñu fi bàyyi ko ba faatuwaale tawxid ju wóor yonente boobu sallallahu alayhi wa sallama daana def su ko mbir dabee moo xam ne mbégteem doomu aadama da cay feeñ du tëggulu du sar xollelu waaye day sujjóot day jublu xibla sujjóot sigguwaat sujjóotaat soog a jóg nga ne ko loo ci jublu mu ne shakiran lillah wala shukran lillah waaye su daaree ni ñun kenn mësu koo dégg mu xàqtaay ndax ree moom nit la yàlla bindaale su munta ñàkk bu munta ñàkk day fab loxoom dëpp ko ci gémmiñam moo tax sëriñ bi nga koy melal daf ne musta ànd ak aw nit mukk ñu naan kële moo la ko làq ndax du ko ci làq waaye du musuñ koo négit kenn musta ànd ak moom wala ñu ànd ak moom di ko nég ndax ñoo ko gën a gaaw ab tànk déedéet kenn du ko jiitu ci dara noonu ko yàlla binde waaye ku yaatu woon ab dënn la ci jëflante ak kaf waaye kaf gépp dëgg lay doon waaye bu ree jotee day muuñ waaye du kekku ree ba kekku déedéet loolu ci mat la bokk kaana yatulu kulla man mashaahu fi kulli zaman wa kaana waasi'a al-atan yadxaku bi tabassum waaye kenn musta xam ci kaw suuf ku gën a yërëmoon gone akuk njabootam njaboot gi nag mooy ñun ñëpp ci lañ bokk soo déggee wa sallallahu ala muhammadin wa ala ali ñun ñëpp ci lañ bokk alu muhammad mooy jullit ñëpp waaye ku bari woon kersa la mu ëppoon kersa fuuf xiig boo xam ne mos a génn seen kër waaye nag la kersa kay bari bari bul def ci kanamam lu ënt ak pas-pas bu dëgër rawati nag nga di ñaawalaate yi xew léegi waaye daana defit léeg-léeg mu ne tekk ab diir lu ngeen xom moo ko daa tax di wax moom ci boppam wax na ne ku gëm yàlla gëm na bis penc ngi ñëw nay wax lu baax bu noppee mu noppiwaat ba wax jotaat lu baax mun waxaat man kaana yuminu billahi wal yawmi al axiri falyaqul xayran aw liyasmut mooy te noppi aw ci xarafi atfi yi ci la bokk te noppi duñu yemale wax lu baax ak noppi falyaqul xayran na wax lu baax aw liyasmut wala mu noppi déedéet day wax lu baax te noppi waaye su daa waxee kenn daawut laaj sa moroom ana lu mu wax lu waay sori sori da koy dégg wax ji leer naññ ci moom te it xamkati xadiis yi daanañ ko natt ci ne kuñ la lu mu waxoon ba bis sàngam boo ko fàttee doonte yaa ko nettali woon duñ ko jàpp xadiis ndax kenn du dégg lu mu wax nga di ko fàtte kenn du dégg lu mu wax te mu wér nga di ko fàtte day leer ci sa bopp day gën di leer ndax daa bokk ci sa dund li nit ñi mën a fàtte lépp duñ tegale ñaari fan fàtte koo naan te fekk ñu ngi wér luñ mën a dee wax wala junj sax danañ junj lu mel ne ndox ñu jox leen ko noonu la dund gi yonent bi mel ci dundub jullit sallallahu alayhi wa sallam waaye bokk yi fii bi may bëgg a wax nii moo mat a taxaw tuuti ku ko mas ne Muhammad nee na labbayk bu doon suñ jamono dañ naan ku ko bëgg a jot téléphone mën nga koo jot téléphone bokk yi kon ana ab jullit ak saa boo ko wooyee keneen ngay jot ku ko mas ne Muhammad nee na labbayk yàlla dem ba ne leen bu leen ko woowati nii ngeen di wootente ci seen biir ndax tolloo wut ak yéen ñu la wut ak yéen yaamut ak yéen laa tajcalu duaa arrasuli baynakum ka duaai baadikum baada lu néew lañ gis yàlla wooye ko Muhammad ya ayuha rasul ya ayuha nabi mu ëpp ci alquran bu bëggee wax ak moom kon ñu wala téléphone nga jël fekkiwul dara boo ko dendalee ak dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nam toll woon ana ñi nga xam ne bu ñu amee li ñuy wut duñ fa leen jot téléphone keneen nga jot wala ñu soppi sax fa nga leen daan wooyee yi nga leen daan wooye yëpp dañ koy soppi def ko yeneen yoo xam ne dañ koy jox kenn ne ko
kat yow dong laa ko jox yow dong laa ko jox ju su baree mbaa du gën a bariwaat waaye day am ñoo xam ne bëgguñu jot leen rek waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci matam ku ko mos a woo wuy na la ak lu mu tuuti tuuti te it musi su ko laaj moo xam nga di ko ñaan dara te joxu la lam am su amut lu mu la jox it du la dig soo ko laajee mu ne cell ab diir bay boo nga dem xam ne yoru ko waaye du la demal ba suba du la demal ba ngoon foofu it am njàngata ngi fekk ma barab sàngam négal ba weer wi dee lu mu xam ci barab sàngam ba mu la wax da nga ko fa fekk waaw wala déet wala yow da nga ko fa fekk dana fekk nga dund wala déet fu lu mu xam ci weer wu dee ñu dana ko fekk wala yow dana la fekk ci matam day su ko laaj mukk loo koy ñaan te joxu la su amul lu mu jox danaan cell ba nga xam ne daal toog nga lu jaadu xam ne nekku fa mu dem waaye bu daan ñëw itam ñëpp danañ xam ne ñi ngi ñëw ndax xet gu neex daw dencal dara ëllëg loo gëtt mën a mel ci njëg gu kawe benn yow la ko da sotti ko suba ëllëgu si yàlla la waaye rangale butéel yu ne gàññ gàññaaral yépp def yu jafe ak njëg nga xam ne benn boo ca wecciku mu dundal ñu bari benn bis ñëw rek bokk yi faatu dikk ñu daal koy rangale ni ñëpp gisandoo ñu xam ne moo ko moomoon yàlla ci yàlla musal waaye ku fonkoon ñiirut dara la woon li ëpp ci ay jataayam ñiirut woon dara la ci gënoon a taamu moom la suñ bi wax ci mawaahibu naafi ne mushkin li shaakin bishrun li baakin musghin li xaakin wa di nidaai gunmu faqiri jabru kasiri siitu xaqiri baagi wiqaay mooy ki nga xam ne lu waaye masa am yitte soo ko jàmbatee fa kanamam mu faju waaye mooy koo xam ne ku masa jooy boo agsee fa moom mu nax la ba nga noppi nax gone lañ koy def waaye dana dalal sam xel ba say rongoñ fer musghin li xaakin fu waaye masa jóge it boo ne ko dama la soxla woon mooy la ayca ñii ko suñ bii fi nekk suñ Muntaxa di defee lu mbooloo mi bari bari kenn ku nekk ak sa soxla dana la déglu nga wax ba àggal mu tontu la may tontu keneen topp sa gaaw leen ji lu koy métti lay doon léeg-léeg ndax muslim li xaakim kuy déglu kuy natt li la ak lu natt li ba mën a mel dana déglu ba nga àggal su lay tontu la nga tawloog sa dégg su la du tontu na la lii kenn du ko waxee nii wala dee su ko defee nii ci ay teg yi waaye ku ko mos a woo itam wuyu na la mooy bi ma wax léegi rek bu doon suñ jamono dañ naan ku ko woo téléphone moom ci boppam mu jëlal boppam wala boo su gisee sa numéro danaa la woowaat ndax kat dañ ko sàmmloo te bokk yi loolu ñëpp ko war a jël koo xam ne la Seydina Omar waxoon ne si ndax ba nekk Irak sax boo dee ca garab ga daanu am gàllankoor mënut a jóg mën mi lañ koy laaj ndax ci xilaafam la nekk sakkantuma ak nit ñi nag kon boog yàlla bindut nit ngir ñu di ko doye dal yàlla bindut nit ngir ñu di ko xeeb kon loolu luñ mën a jàngale ci jox yi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye gunmu faqiri bi ma wax ne léegi ñu ëpp ñu gën toogal ña ko ci gën a doon mooy ñu yorutoon dara ndax kat bokk yi toog ak waroomi alal suñ bu mag bind ci téeréem bii moom tuddee silkul jawaahir fii axbaari sarair ne kuy toog lu bari ak buur wala di toog lu bari ak borom alal léegi tey mu tàmbalee fàtte li ko fi yàlla indee woon bu dee buur luy tax am nguur ak luy dëgëral nguur képp la fay dégg su yàggee mu fàtte nguuru suñu borom gi nga xam ne du jeex te moom rek moo mën a fay su dee toog ak borom alal it lu muy gën a xiital ci alal dong la fay jële te su boobaa mu wut ko nu mu ko mën a amee baax na te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kat ëllëg yàlla danaa laaj nit ki alalam fu mu ko jëlee ak lu mu ci jot a def ak laaj yu bari waaye ñeenti laaj waaye boobu ca la bokk fu mu jële woon alal ji ak lu mu ci jot a def suñ bi bind ko ci Masaalikul Jinaan ne bari na ñooñ soole leen woon tey lu ngeen bëgg te fekk faatu nañ bu yàgg mooy dellu si waat adduna lu néew ndax xam nañ fële la fa nekk
rawat nag jëf ju baax joo fa yóbbaale joo xam ne da nga koo dawaloon fekk ko fa kon boog xunul faqir bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doonoon ku nekk war na koo jàngat koo xam ne kii yorut rek desu ko wax desu wax ak moom desu ko gis desu toog ak moom loolu du sunna waaye jabru kasiir ku daan defar lu yàqu la lu nar a yàqu la lu nar a yàqu bokk yi fekk koo xam ne mel na na war a mel ñu di la wane ci moom nan moo defar kii amul solo waaye ki man dëgg dëgg tey jàmbaar mooy koo xam ne nit yàqu woon na ba noppi mu defaraat ko waaye surtout xaqiir yi ñu amatul kaddu it moo doon seen kaddu ku mas a tooñ nit ne ko danaa la sànq tam gëm ko bu dawee ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ndax kooku duñ déglu ay waxam yonent bi mooy doon baatam mooy doon aw làmmiñam te sallallahu alayhi wa sallam ku mu waxal faaw nga dégg kon boo kenn kuy kilifa ku ma doon la ko tàmbalee ci waa këram it war naa seet tànki doxin yonent boobu sallallahu alayhi wa sallama ak képp ku ko yaakaar ci moom rek mu fexe ba saa boo ñëwee ne ko dimbali ma ci nangam su dee lu ñuy wax la mu yëkkati kàddoom waaye bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallama it ci sàmmam ci xamam wartiif waxuma la mag waaye daawul romb aw gone yuy fo te nuyuwu leen ca lay dem ba gone yu bare bari far def jataayam grand place léeg-léeg mag na jugal tooge ne mu ne ko waaw waaw ñëwal nii mu gën ko jege sallallahu alayhi wa sallam am na ñoo xam ne fu leen gone séene daw waxuma la gone yi def dara di fo rek waaye fu leen gone séene képp gone yi fu leen séene tasaaroo ndax lañ xam si gone mooy fàq ab yar wala summi aw dal wala yónni ci naaju tàng wala di lekk li ko bay wala ba gone yi foñ leen far yàlla yàlla mosul ci loolu waaye ku daa def isaar la ci boppam isaar mooy loo xam ne da nga ko wut ba am ko te na nga ko war a wuti mu leew la doom nga dégg ku koy wax soxla gu mu ko soxla nga jox ko ko toog nga jox ko ko toog loolu bokk yi bu ñu ko doon wër dina néew lool ndax ñun ci suñuy maam ba léegi liñ gëm mooy njariñ loo fekkee maanaam loo mënta jariñoo amul njariñ waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale wut loolu li mu doon jàngale mooy nit ki war naa mën a wut li muy wut na mu ko war a wutee ba am ko dégg ci peggam ku ko soxla te mënu ko am na mu ko amee mu jox ko ko toog xaar yàlla mooy fi alxuraan di wax ne wa yu'thiruna ala anfusihim walaw kana bihim xasaasa ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko jànge am na xare bu amoon ba xare ba jeexee am kuy jàmbat ndox ndax mar bu metti ak sukkuraat benn waay tànk porom ndox jox ko mu dem ba di ko bëgg a naan dégg mbokkam mu ne ci peggam naan ndox mu ne kee moom ko gën a soxla di ko def ba mat ñeenti nit ñooñu kañ mujjee faatu ki ñuy dellu si waat di ko jox si ñi daba si waat ñoom ñëpp ñu faatoon benn yoon ndax du ko naan te fekk am na ku gën a soxla waaye bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it danaa seeti ku wéradi am na ñoom jaala ji lañ gën a fonk ndax jaala ji mbooloo ma dafay bari daamar ya gaare kenn ku ci nekk sañse ñuy wanewu moom itam mu ñëw taxaw ci digg mbooloo ma ñu naan diw ñëw na waaye yonent bi dafa am fu mu ko daan tàmbalee mooy bu déggee ni nit wéradi ne te la koy xamal da doon dund ak nit ñi daana def saa bu sëlmalee jàkkaarloo ak mbooloo mi ci jumaa ji ba mën a jaar ci turi ñu bare comme ci gisut ne anamu ñu ne ko ñaari fan yi wala ñett bala moo dem ci biir kër gi day jaari foofa seeti ko ba xam lu ko téye dem na ba seeti koo xam ne kii sax daf daan teg ay taxas ak ay seburi ak yoo xam ne benn jullit bëgg ko laal te fekk nii ak laa ba mu toogee te gisu ko dana ana kooku ñu ne ko daa wéré di mu dem seeti ko mu ne ko yow yaa may seet si mu ne ko waaw da nga fa daan teg te gisu ba nga teg ko mu ne ko ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon boog jiw daa faatu kañ la faatu daaw wareen mi ngi tëdd mu ne waxoon nañ ma ko te si musu koo seeti loolu du dund sunna dem ca
fa ñuy denc nit moom waxaale wuñ ko bari nañu ñuy ñëw lool waaye fa ñuy jullee la ñuy sëlmale dem seen yoon bokk yi bu fekkoon te ne ku sëlmal dem ku yóbbu néew bi ak ñan ñoo koy dugg ci bàmmeel bi ña koy nangu ak ña koy cee def suuf kon boog mat na sëkk ci suñu jamono kenn ku ci nekk xoolaat boppam ci diggam ak dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono ju nekk ba ci lii fi xew nii rek ci suñu jamono ji ñëw waxtaanee nii rek bari na koy romb ab ay gone wala grand place wala marché ba sax di dox ak tànkam te fekk daa am lu mu bëgg donc su ko amee mën naa toog ati at du xam marché ba nu mu melati bala mu fa ñëwaat daa soxlawaat am na ko ku mu gis na la jël sama numéro ñuy jokkoo waaye la muy wut su ko amee duutoo ko dégg am na yoo xam ne toog dugg ci oto yi daw diggante bi dëkk bi seen xel xalaatu waaye saa bu ñu soxlaa at jalal na leen ko waaye saa bu ñu amee nag wotee ñañ ñu xàmmee sax dañ koy soppi yàlla na yàlla musal ci doxin woowu moo tax bañ naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko yëj ji naan kii anut ak sagoom na ma yàlla baal ci baat bi daa wàcce aaya alxuraan layal ko ne kii dara jotu ko ba xalima tàmbalee bind ba fi mu tollu nii ak ba muy bind ba faw dara wa ko waaye li ko dal mooy jikkoom moo kawe léeg-léeg mu def loo xam ne da nga naan kii daa matadi ndax day jàdd foo xam ne ñu bari ñu nanguwuñ faa jàdd di wax ak ñoo xam ne ñu bari nanguwuñu wax ak ñoom di jël téléphone ñoo xam ne ñu bari nanguwuñu jël ñoom téléphone jikko ji kawe moo tax ñu naan daa xaw a manqué tuuti ñun wala xalama ma yasturuun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la ala xuluqin azim yàlla na yàlla defal dégg topp yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin